Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yëpp si turu jëwriñu Cheikh Fall ji di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. di ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene jëm am si liggéey maamam bii ak toolub sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu def si lu kawe njortam te ànd ko ak ñun taalibe yëpp. di jottali ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyi ko si moom jëm si Cheikh Modou Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom moo it wéral ay cëram te yàggal ko fi ba liggéey bii mu taawu muy liggéey sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu def si lu kawe njortam. di ñaanal mboolem njabootug sëñ Tuubaa gi waaye di jottali ab nuyoo ay cant ak i ngërëm mu jëm si mboolem njabootug boppam gi di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. di sant bu baax te di leen ñaanal yàlla sunu borom kattanal leen wéral leen ba ndigal yi nga xam ne waxtu wu ne mu ngi bàyyi ko kër sëñ Tuubaa di ñëw kër Cheikh Ibra Fall nu di ko jekku di ko jëf na ko sëriñ bi bëggee. mu am nag ndigal loo xam ne moom la nu santoon nu yaatal ko muy ndigal loo xam ne léegi la rot fi moom bàyyi ko si jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha muy bàyyim armeeli Baqiya. sëriñ bi dafa wax ni Cheikh Modou Mountakha da koo digal ne ko bu ajjuma ak jàmm ji nu jëm na ñëpp maase daje sa armeeli Baqiya ñu bàyyi ko ba mu set wicc dindi ñax ma tonni ko tuuri ko sa àll ba. loolu mooy ndigal li nga xam ne moo agsi fi moom mu doon ko yaatal nag di ko yëgal mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gi waaye di ko yëgal mboolem taalibe yi fu ab taalibe nekk rek xam ne sëriñ bi nee na bu ajjuma li mu bëgg mooy na ñëpp daje Baqiya incha allah nu def liggéey boobu na ko sëriñ bi bëggee mooy ñu dindi ñax ma bu mu set génne ko tuuri ko sa àll ba su ko defee ñu teewaat fi kanamam dégluwaat ndigal ndax loolu rek mënu fi indi te mënu fi bàyyi. sëriñ baa ngi ñaan nag ndigal li yàlla nañ si tàbbeeg jàmm te li si sëriñ bëgg lépp mu am ko barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer.